alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am rek bët bu set ci waxtu wi. tey nag ñi ngi ci suratul maida ba tey ñi ngi ci nidaa'u saamin wa salaasuun, xooteeb yàlla bi nga xam ne mi ngi koy xoo way gëm ñi ci téeréem bi di yaa ayyuhal ladina amanu yi. tey ñi ngi ci fanweer ak juróom-ñett. nidaawu bii nag mi ngi ci suratul maida ci aaya 90 jëm ba 93, mooy aaya bi mujj bu yàlla di wax ci mbiram sàngara. waxoon na ci ñaari aaya yu ko jiitu woon, ñaari yëpp boo xamee xel settantal aaya la yuy ñëw di xaraamal sàngara, waaye ànd ak loola lépp taxutoon ñi bàyyi. waaye bii nag mooy bu mujj bi. bi mu ko waxee bu mujj bii nag ci la jullit bi yëpp ku ne jullit laa rek, jullit ga nekk lu wér ci yow, ci nga war a gàddaay butéel bu bon bi nga xam ne ku takkoog moom mu toroxal la muy njëkk a toroxal ci yow mooy teqale la ak sa xel mi nga xam ne moom lañ lay ràññee yaag bàyyi ma yi. diggante doomu aadama ak mala, li nga xam ne mooy màndarga mi leen ràññale mooy xel boo ko jëlee li muy tekki luxatan mooy alxablu, mooy tekki buum, mooy buum gi yàlla yeewee nit ki ba du ëpp ba du manki, fi mu war a nekk rek foofa lay nekk, ci li mu war a nekk rek lay nekk. waaye sa buum googu ñu yeewee la soo ko daggee butéelu sàngara bi wala nga daggee ko bon bi wala nga daggee ko dorog bi, xamul kenn ku la mën a teree torox. dorog ak torox ñoo niroo. ku takkoo dorog da nga takkoo torox, da nga torox kabine sa bopp, da nga nekk magam jëmu, da nga torox saw sa bopp ci digg mbedd mi, da nga torox di feccal say doom yoo xam ne soo toroxutoon bu ñuy fecc nga tere leen ko, da nga torox di wax wax joo xam ne wax ju nasiwut la, da nga torox fafe sa jabar yi sa kër tas, da nga torox gàccaloo sa yaay, gàccaloo sa baay, gàccaloo famille bi nga bokk yépp. boo taqee woo dorog mu yóbbu la ci toroxtaane yooya. yooyu yëpp ma wax la àdduna la.
àllaaxira moom ñëwagut danaa ci yegsi moom boo jëlee bon bi moom mu bon loola bon ak bon moom ñoo bokk sa mbon gi fekkee gëggut ci bon am na loo dese waaye bis boo yeggee ci tox bon moom deseetoo ci mbon dara yegg nga ca sommet ba fa gën a kawe ci mbon yegg nga fa waaye sàngara si soo ko jëlee la muy njëkk a def mooy jaxase sa xel mi nga mujj di jëfi mala man ngaa ñëw sëy ak sa doom ji nga jur ci sa biir ba mujj xamaat ca doom yaa bon su ko defee sa doom ji nga ci am di la wax bu ko neexee wax la baay ndax yaa ko jur bu ko neexee wax la maam ndax yaa jur yaayam kenn gënu laa bon ci kaw suuf su ko defee demeet nga yàq sa askan mu jaxase ko naka noonu mu jaxase sa xel mi sa alal ji nga amoon yëpp fayeku soldu bi ñëw war a yore sa kër yore sa yaay yore sa baay nga pasaree sa soldu bi ci mbedd mi nga nekk kuy fayeku 2 millions mbaa 4 mbaa 5 taxul nga am kër wala boo amee kër mën ngaa xëy ñàkk ko ci benn fan dana jaxase sa xel mi ba nga mujj sa palaasu liggéeyukaay booba nga mujj ñàkk ko ndomba tànk yeñ la takkaloon muy yu kawe nga xilif say morom nga mujj ñàkk ko ñooñ ña nga xilifoon mujj xilif la ngir mbon goo xam ne nekk na ci yow mu jaxase sa xel mi nga kabine sa bopp di ko saw jàllal bi ko boo amul sens man ngaa fekk sa yaay ji la jur sax nga mujj sëy ak moom man mu jaxase sa xel mi nga saaga sa baay nga jaxase sa xel mi nga saaga ponkal mu la mën a duma nga jaxase sa xel mi di kayang-kayang yi ba oto ya fekk la fa far fil la nga mujj dee fanaani ji àllaaxira kon koo dégg ñu ne bon na waaye mbon nga yeggagut ci bon dese na mbon koo dégg ñu ne torox na toroxtaaneem nga yeggagut ci dorog toroxtaane nga des na waaye bis bu jëfandikoo maanaam bon rek yegg na ca dayob toroxtaane koo dégg ñu ne alku na te alkande ka yóbbugul ko ci naan sàngara rek des na waaye bu xasee hegg ci naan sàngara alku na pire ndax wàccee na boppam ci garaatu nite yóbbu boppam ci garaatu mala ci wala qad karram naa bani aadama la wàccee yegg ca suma radannaahu asfala saafilina foofa nag ku fa xas hegg torox nga sàngara nag moo tax boo ko seetee yàlla 3 aaya ba 4 la ci wàccee bu njëkk ba dafa ne wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan inna fi dalika la ayatan li qawmin yaqiluna ma nga ca naxli aaya 67 yàlla ne bokk na ci sama xereñe ak sama yërmande ak sama mën a xéewal ma jox leen meññant yi nga xam ne meññant tàndarma la ak raisin yi ngeen man koo lekk bu ngeen ko xoojee mu mujj nëpp soppeeku ngeen naan ko mandi boole ko waaye gis nga ko nag tuddut ko ba mu paree mu ne sakkaran rek la ca wax door a wax ne ma tàggatalante wa risqan xasanan kon ndeke risqul xasan ak sàngara mi duñ benn moo tax mu indi waawu asaf doxale ko ci seen diggante su ko defee kon nag kooku mooy aaya ji njëkk a wax ci sàngara waaye ki koy déglu bu dee ab jullit li muy njëkk a yëg mooy ne yàlla de dafa jàkkaarle wërsëgu rafet ak wërsëg woo xam ne rafetut wërsëgu rafetut bi mooy sàngara wërsëgu rafet wi nag mooy yeneen yi nga xam ne yàlla dafa ko daganal muy yu teey yi te waxoon naa la ko moo doon suñ dar soob démb bi bu leen xaraamal yu teey yi yàlla daganal ci yéen yaa ayyuha allazina amanu laa tuharrimu tayyibaati ma ahlallahu lakum ba tax ne yàlla daganal ci yow yëpp boo taxawoon xaraamal ko ci sa bopp du tax mukk mu xaraam la ba mooy sa soxna si nag boo xasee taxaw ne ko xaraam nga ma wala nga ne li yàlla xaraamal ci man yëpp daganal naa ko bis ni ki tey te seetewoo sa soxna soosa xaraam na la
diggante bi dañ koy def muy ñetti fase doo ko mën a takkati lu dul benn gannaaw baax da sëw ji loolu la imaamu Malik gëm mooy ngiram waaye boo ca génnee soxna nag moom ya ca des yëpp duñ ko jàppee muy dara bu la neexee demal lekk ceebu jën bu la neexee demal lekk ganaar dangaa nekk nit ku manqué ko doxa di rek waaye imaamu Saafi yow ne na du tax benn atte laxasu ci sa kaw waaye nag boo ca génneewut soxna sa rek la ñuy laxas ci sa kaw xaraamal ko doo ko mën a takkati lu dul gannaaw baax da sëw ji kon li yàlla daganal ci yow ngir tinki la nga jàll bi ku tënk ci sa bopp nekkul lu simple soo ko waxee te génneewoo ci sa jabar gi sax dafay mujj xaraam la doo ko mën a takkati lu dul gannaaw baax da sëw ji su ko defee kon sàngara aaya jooju mu ci njëkk a wàcc gannaaw si gi ñaareelu aaya jaman ci suratu baqara jaaroon nañ ci yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi bu ca xemoon doy na waaye mu ne wa ismuhuma akbaru min nafihima loolu kay ku xam ak xel xam na ne lu bàkkaar ba xëpp njariñ te njariñ ba sax du naan nga waaye mooy commerce gaag jaay gaag ñi cay liggéey ak lañ leen di fay ak lañ cay mën a récolter ak ca xaju kese kon boo dee jullit nga ne naa ko bàyyi bu ñetteel ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluna kooku dafa xaraamal sàngara ndax bu ne xaraamal naa ci yéen sàngara bu leen ko jege bu lu dul maanaam gannaaw waxtu julli te waxtu julli ni ñu jegee boo koy jëfandikoo sàngara bala ngaa ximmaliku waxtu julli wa ñëwaat mooy bàyyi leen sàngara rek waxtu julli benn rek moo ca soree ak moromam ma wala ñaar mooy gexe ak fajar te waxtu woowa bu ngeen ca naanee du leen arrangé dafa war a da ngeen a war a dem nelawi kaasi nelaw ngeen war a naan te bàyyi kaasi sàngara ndax bu ngeen xëyee mën a liggéey beneen ba mooy julleeg suba ak tusubaar sore nañ waaye foofa boo fa naanee du la arrangé da waxtu liggéey la fi nga war a dem liggéey nekk sa bureau boo mandee loo fay liggéey dañ lay dàq nga mujj toog kon yàlla kenn du moon ci xereñe dafa xereñe ni muy waxee waaye waxin wi yëpp boo ko déggee la mu ëmb mooy xaraamal naa sàngara ba leen ko rek waaye mu tënk ko ci de bu waxtu julli jegee bu leen ko jëfandikoo waaye bu waxtu jullee wanee gannaaw mën ngaa jëfandikoo te waxtu julli jege koo xam ne da ngaa màndi tusubaar bala ngaa ximali ko tàkkusaan jot kon kay diggante tàkkusaan ba tusubaar xaraam na ngay naan ku fi naan tàkkusaan bala ngaa ximali ko kayang-kayang ya ala kulli haal timis jot kon kay ndeke diggante timis ak maanaam tàkkusaan yëpp naan fa sàngara xaraam na timis ak gexe boo fa naanee bala ngaa ximali ko gexe jot moo gën a jege moom une heure de temps rek la su ko defee tamit gannaaw gexe boo fa naanee dootoo mën a nelawati te boo nelawut doo mën a xëy liggéey boo jullee su ba pare boo fa naanee yow waxtu liggéey wi teew na dootoo mën a liggéeyati bu yàggee ñu dàqale sa place dootoo dundati nga torop kenn du yàlla dafa xereñ kenn du moom billahi mooy rabbul izzati wal jabarut kon loolu li muy tekki yëpp mooy baleen sàngara rek ñaareel bi mu wane bàkkaar ba ca ne ab jullit lépp luy biji bàkkaar war na koo daw bu ñetteel bi nag mooy aaya ji ñi tiim muy yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun doy na min amali shaytaani doy na fajtanibuuhu doy na laallakum tuflihuna doy na muy commencé di wax nag conséquence ya ca ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri loolu rek doy na wa yasuddukum an zikrillahi xëpp na wa an salaati mu gën a garaawati mu jeexalee laay gi nag faal antum muntahuna ndax ba ngeen faal antum muntahuna sax tekku ndax ba ngeen istifham la di jumlatul xabariya waaye insha la ca namu faal antum muntahuna mooy intahu rek mooy baleen yàllaam lëmm bu ne baleen ngeen war a ba kon boo jëlee sàngara juróom benni waxin ci aaya ji wala ayat ile te benn bu ne bu ca waxoon benn ba doy na mu jël yëpp boole ko andil ñu ko waaye ne sàngara carte samp ay bant di yoote ak kii ci aju yëpp jëfi saytaane la min amali saytaan la waaye ab julit war naa daw lu koy jëfloo jëfi saytaane ndax saa yoo mandee jëf nga jëfi saytaane saytaan li doon wut ci yow am nga ko da nga saaga da nga xaste da nga fecci da nga kabine sa bopp da nga saw da nga fase sa jabar
mën ngaa sëy ak sa doom mën ngaa wax lu bon demeet yooyu yëpp lu la ko tax a defloo ku la ko tax a defloo saytaane loola jar naa daw muy benn loolu rek waroon a tax ñu bàyyi ko ñaareel bi yàllaam la mu ne fastani buuhu waay teet leen ko bu ko neexoon mu ne waay laa tasri buuhu bu leen ko naan waaye bu ne woon bu leen ko naan fastani buuhu moo ko ëpp balaa ndax bu ne woon bu leen ko naan kon naan nga rek la ñu tere waaye bu la neexee naan lu ko bu la neexee jaay ko bu la neexee jaaylu ko bu la neexee nallu ko bu la neexee liggéey dem di raxas kaase ñi defee sàngara di ca liggéey bu la neexee di ko xellil nit ñi ak di ko transporter yóbbu fu nekk waaye ba mu ne fay sani bu teet leen ko yóbbu xal ne teet moom yóbbu na jaay yóbbu na nal yóbbu na nallu yóbbu na maanaam liggéey ca yóbbu na lépp lu ëmb ca loola waaye bu fekkoon ne naan gi rek la ñu tere fay wax ne fala tasribuhu bu leen ko naan waaye li ko noon yi ci des yëpp du ko dugal moo tax mu ne fay sani buhu waaye bu ca xemoon doy na yàllaam la mu ne laallakum tuflihuna leer na man naññ ne su ngeen baxee sàngara da ngeen texe waaye ab julit bëgg naa texe te laalla ji xarfu taxqiq la ci yàlla beneen bi mu tegal ci ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri te saytaane bëgg-bëggam yëpp mooy mu tabbal ak nooneel ak mbañeel jaaree ko ci sàngara ak karta te foofu ñooy ñaari organe yi gën a dëgër yoo xam ne bu ca jaaree rek gañe leen ndax yaa ngi nii boo naanee man ngaa bañ koo waroon a bëgg muy sa jabar ji di la toggal nga taxaw bañ ko ne ko fase naa la moo tax yonent daan wax ne bu leen may seen doom yi naankatu sàngara yi dañuy mandi fase leen continuer sëy ak ñoom fekk na sëy ba dagg na bu yàgg ndax boo mandee ci sàngara wala nga tux drogue bi ci àndoog sa xel ba tax nga fase sa soxna sa ci étape booba dañ koy valider ndax lii dañ la ko tere woon waroo ko woon a jege waaye su fekkoon ne da ngaa naan soow wala nga naan ataaya suukar sa ëpp nga jaaree ca mandi fase sa soxna si kenn du ko valider ndax li nga naan wala nga jëfandikoo ko lu dagan la nga caa jël lu ëpp rek waaye lu xaraam moom lu toll ni benn tomb wala benn pepp boo ko ca laalee ba sa xel mi faddu étape booba nga fase sa si jabar ji fase ma dañ koy wëyal kon sàngara saytaane mën na caa jaaree noonu xoola koo waroon a bëgg muy sa baay sa yaay say doom say soxna say mbokk demeet mën na koo jaaree ci karta ndax ñii yëpp ma tudd koo ci gañe alalam ngeen songoo te saytaane mi ngi ko ci jaaree bu ca xemoon doy na yàlla ne wa yasuddukum an zikrillahi dafa leen dëdduloo wala tudd yàlla boo xasee mandi fooy tuddee yàlla mos ngeen a dégg ku mandi di jàng alquran mbaa mu mandi di téye kurusam ne ma ngay wirdo mbaa mu mandi téye kaamilam mbaa mu mandi ak yeneen mu ne bu ca xemoon doy na mu ne wa anis salaati su ngeen fi nekkee mandi nekk ca karta ga day waral du ngeen taxawal julli yi waaye kon nag fa hal antum muntahuna baleen ko waaye kenn du ko firee ndax ba ngeen comme na ko waa jooju waxee juum loolu kenn waru koo wax juum te ju bon la fa hal antum muntahuna mooy baleen xabariya bi maanaam insha Allah su ko defee kon nag ayaat yile ni ci yàlla waxee waxin wu ne ci juróom benni façon waxin yile benn bu ca nekk jaroon na ñi baxi sàngara waaye heureusement tey la sàngara gën a bëri ci réewi jullit ñi tey la sàngara gën a bëri ci doomi jullit yi ñi koy naan rawatina suñu réew mi tey ñi ngi jël sàngara di ko def ci ay sachet di ko jaay ci école yi xale yu am fukki at ak ñett ñii fukki at ak ñeent ñii fukki at ak juróom commencé foofa la ñu commencé mandi xale yu ndaw te dañuy am ak yeewu goo xam ne luñ dëkk ak seen papa lu ñu dëkk ak seen yaay mënuñoo fexe bañ xam ko buñ koy xamaak rek fekk ëpp na ndax dañoo toll jamono joo xam ne yow yarkat bi yàlla la nattu ki ngay yar moo la gën a yeewu ki lay yar nag ki ngay yar bu la gën a yeewu bala nga koo yar da nga am problème waaye bu njëkk ba boo gisoon yar yomb ña daan yare ñoo gën a xeewu ña ñuy yar ñun nag jamono ji ña ñuy yar ñoo gën a xeewu ña leen yar mën naa nekk ak yow di tux boo nekkul naan di te pire doo ko gaaw a xam mën naa nekk ak yow di naan boo nekkul naan di te pire doo ko gaaw a xam mën naa nekk ak yow di dorog yow boo nekkul naan di te pire doo ko doo ko gaaw a xam mën naa nekk ak yow di njaalo nga nekk ak moom lu yàgg bala nga koo xam rek fekk ëpp na te doo ca mën a ci dara
su boobaa dana dem ba drogue bi ak maanaam sàngara si miin ci deretam jaxasoog moom nga xam ne pour dindi ko dafay nekk loo xam ne lu jafe-jafe la dana toll étape boo xam ne bu naaj wi tàngee sax mu màndi même bu naanul bu nit tollee foofa nag jéem koo dindi dana nekk lu jafe-jafe xam naa ne tey waajur yi may déglu ku leen ëpp problème ci ji jamono ji amut da nga fiy nekk liggéey am sa teraanga ñu weg la nga nekk ku baax am personnalité ci famille bi am ko ci mbokk gi am ko ci dëkkandoor gi waaye ndeketoo bi nga koy xam da ngaa màggalee gut bis boo xasee màggale rek sa doom yu bon yooyu dem xawi sa sutura yaa gënoon a tekki ci famille bi gën cee baax ñi gën la cee fonk ngay joxe xalaat waaye tey say doom a gën a bon ci quartier bi gën a bon ci famille bi mënatoo waxati mukk doomi jàmbur ya dara yaa ngeeg doom yuy dorogewu yaa ngeeg doom yu yoo xam ne dañoo ëmbal yaa ngeeg doom yoo xam ne dañ leen a ëmbal yàlla musal ñu ci yaa ngeeg doom yoo xam ne dañuy tux yaa ngeeg doom yoo xam ne dañuy naan te yooyu yëpp dañoo ñëw ngir xawi sa sutura te ji jamono yi ma tudd ku ca mucc yàlla la ci musal waaye duhul sa góorgóorlu duhul sa farlu goo ca def bu foo ne def nga dara am na ku la ko ëppoon lum def te taxul mu am benn résultat kon yàlla mi mën a dimbale yàlla nañu yàlla doole dimbale ñun ñëpp ci suñu njaboot te nag waajur wu ne alalam pire mooy njabootam bu njabootam yàqoo rek pour moom li ma xamoon lépp yàqu na ndax li ngay sonn lépp mooy bëgg am yéene su ma ko bàyyee sama njaboot ñi man cee nekk suturu si duñu am benn problème njaboot googa nag bu ñu yàqoo rek yow sa lépp yàqu na ci kaw suuf yal na yàlla musal mu ci njaboot gu yàq diine te jamono ji tuxkat yi ñiy tux boon kilifa yu bëri sax muccuñ ci bëri na ku ñuy topp ma ngay dorog yow bëri na ku ñuy dajalee hadiya bu xaalis ba dajee mu dem jëndee ko sàngara naan ko xam nga ni ko kenn gënu koo bon kenn gënu koo xiis ñàkku nit ñi foo ne yaa leen gën a jege yàlla ñi dajale ko jox la ko nga dem jox ko jigéen tëdd ak moom nga dem jox ko maanaam jaaykatu sàngara ba naan ko jël ko maanaam def ko dorog sa maam yi liggéey fi diina ji lu ne def nañ ko ci lu baax nga ñëw nekk ak doom wala nga nekk sët bokku ci ña gën a bon nit ñi xormaale la sa maam rek yow moomu kenn gënu laa bon kenn gënu laa xiis kon loolu lépp nañ koy bàyyi xel moo tax kon waxin wi yàlla waxi boo gisee mu waxee ko jamono ji yàlla yónni yonantu bi arab yi ñoo gën a bëgg sàngara sénégalais yi ci ceebu jënu midi nag ni ko sénégalais yi bëggee nu ko raw la arab yi bëggee woon sàngara booba nag yàlla wóor na ko naññi ne bu xëyoon ne xaraamal naa sàngara bu leen ko jegeeti ñëpp ne ko d'accord nañ ne ñun tamit xaraamal nañ sa diina ji boo yeboo yóbbu ko ci ñeneen waaye ñun sa diina ji mënatuñ ca dara kaasi sàngara yi moo ñu gënal sa diina ji yàlla nag ci xereñam ak ci man doxalinam muy wane sàngara bon ya benn par benn ñi koy xoolal seen bopp benn par benn di ko xoolal seen bopp di ko bañ wan leen yàq gi muy yàq seen alal ñaareel bi mu wan leen yàq gi muy yàq seen santé ñetteel bi mu wan leen noonoo gi nga xam ne mi ngi koy bijj ci seen diggante ci bañante gaag soxorante gaag liggéeyante ya mu wan leen xeex gi nga xam ne ñi ngi koy tuurante deret te dara yóbboowul leen ko lu dul sàngara si ñi koy xool par benn di gis mbon nga par benn ba mujj gi ñoo ko njëkk a buddi bañ ak sàngara ga ci seen xol ya laata yàlla di ko wàccee moo tax ba mu ko waxee rek ñoom ñëpp ci ñetti étape yi ñu génn ca fekk Sayyidina Omar a ngi sax rek ne yow yàlla bayin lana fil xamri bayaanan shafiyan yow yàlla nga ñu leeral ci sàngara yàq na suñ xel yi yàq na suñu alal yi yàq na suñu wàllu yaram yi yàq na suñ mbokk gi yàq na suñ xaritoo gi yàq na suñ pénc mi yàq na suñ kàndoo gi maa ngi lay ñaan yàlla nga ñu leeral ci sàngara leeral goo xam ne dootuñ ca amati benn lam-lame yaay wala sam laa taqarabu salaata baax na leer na laa taqarabu salaata dégg nañ ko waaye daal bëgg nañ lu gën a leeraat ndax ñi seen xel yi lëndëm dafa bëri bu ko defee tamit li nga ñu wax ne maanaam yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir
baax na dégg nañ ko waaye daal bëgg nañ lu gën a leer waaye keroog ba yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wàccee ba yàlla di wax ne fal antum muntahuna Omar ku dégg balaaxa la xam na ne fal antum muntahuna mooy intahu rek baleen ko ci la Omar ne intahay naa yaa rabbi bis ni ki tey moom baxi nañ sàngara carrément dootuñ ko jegeeti te ka aaya jooju li ko tax a wàcc ibnu jarir mooy nettali mu ne Saxd ibnu Abi Waqaas mu baax moomu ngeen xam mu ne ci man mi ci la aaya ji wàccee benn góor ci lansaar dafa defar ñam arab yi dañoo baaxoon ku ci tukki loxom jot gannaawam bu ñëwee rek togg ay ñam hooyi mbokkam mu hooñu ñu ñëw ñi lekk ba suur mu teg sàngara si ñu naan mandi ba ñu paree nag commencé di puukare wante ñun diggante ansaar ak Quraysh ñi ne ansaar a gën al ansaaru xayrun min Quraysh waa Quraysh taxaw ne Quraysh moo gën ansaar benn góor yëkkati benn ŋaamu gëlëm gu dee dóor ma ko man ki sama bakkan muy nacc ma dem ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama wax ko foofa la yàlla wàccee aaya jile ci yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu mu nekk nag dernière étape ci wàllu sàngara dootoo gisati aaya bu ko leeralee nii ak aaya buy waxaatati ci wàllu xaraam ak sàngara ak li ci aju ndax lii dafa doy sëkk yàlla def ko étape par étape kon liñ cay jàngee yow mi may déglu sa doom mel noo xam ne neexul la bul xëy rek jàpp ne jikkoom yu bon yim nekk yëpp mën naa xëy bàyyi ko déedéet naxanteel ak moom par benn rek naxanteel ak moom par benn ba mu xëy bàyyi yëpp yi nga koy naxanteeg moom nag da nga koy fexe ba buddi moom mu buddi ko ci biir xolam bi bala nga koo jéem a buddi ci cëram yi boo koy wan mbon nga ak lam ko fa muy mujj ak moom nga koy tegal ay film ña koy def fa ñuy mujj ak nañ meloon ak nañuy yàqee seen bopp mu di ko xool nga ko ciy waxtaanal bu yàggee mooy dem ba buddi ko ci xolam bi njëkk ngay nangu butéel bi ci loxoom ya boobu nag mooy bi ëpp solo kon naxanteel ak moom ci cigarette ba mu bàyyi ko naxanteeg moom ci drogue bi ba mu bàyyi ko naxanteeg moom ci bon bi ba mu bàyyi ko naxanteeg moom ci sàngara si ba mu bàyyi ko étape par étape waaye boo ne li ma naqari lépp laa bëgg tey mu bàyyi ko moom yow lay bàyyi waaye du tax mu bàyyi loola mukk kon jar na bàyyi xel yàlla sàngara musut koo neex ci pénc mi waaye bi mu bëggee defar pénc mi yëg na ne nit ñi niñ bëggee sàngara ak niñ ko miinee bu taxawoon ne tey ngeen bàyyi ko ñi bàyyi ko diineem ji waaye mu koy dindi par benn di leen wan mbon gaag di leen wan yàqute gaag di leen wan la ca aju ba ñu bañal ko seen bopp ba nga xam ne ba ko yàlla ya xaraamal fekk na ñoom ñëpp ñi ngéejuwu ko ba wan ko gannaaw waaye yàlla baat yi muy xaraamalee moo lay daane fajtanibuuhu dégg nga la wax teet leen ko waaye waxut falaa tasribuuhu bu leen ko naan ndax fajtanibuuhu moo ëpp balaaga falaa tasribuuhu waxoon naa la ko ndax bu ne woon falaa tasribuuhu bu leen ko naan loolu rek naan gi rek la ñu tere waaye terewul ñu jaay gi terewul ñu jaaylu gi terewul ñu nal gi terewul ñu liggéey ca terewul ñu raxas bool yaag sarwi ba waaye bu ne fajtanibuuhu rek nag bahut dara dugal na jaay ak la ca xaju lépp ba dugal la yonent bi taxaw xam ne dugal na ko moo tax mu ne jibril ñëwal na ma ne sama borom rëbb na jëmmi sàngara rëbb na ki koy nal rëbb na ki koy nallu rëbb na ki koy naan rëbb na maanaam ki ko xenu maanaam rëbb na sax kiñ ko xen yéen taximaan yi ngeen xam ne butéeli sàngara la kaay yóbbul ma ko fële wala yéen njaga njaay yi wala yéen avion yi ngeen xam ko nekk jullit dugg ngeen ci biir rëbb mi mu ne yàlla rëbb na ki koy jaay rëbb na kiñ koy jaayloo rëbb na ki koy sarwi yéen ñeen ne jullit ngeen nekk bitim réew ñeen jox leen ay kaas sàngara ngeen koy sarwi di xelli dugg ngeen ci de moo tax mu ne yàlla daal rëbb na fukk ci sàngara nii la ko yonent bi waxee ibnu abbas ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ataani jibrilu fa qaala ya muhammadu inna allaha azza wa jalla qad la'ana alxamra wa aasiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa xaamilaha walmahmulata ilayhi wa baa'i'aha wa mubtaaha wa saaqiyaha wa musqiyaha
lii imam ahmad moo ko solo ak ibnu xibaan xaakim andi na ko di hadis boo xam ne bu wér a wér la kon lii bàyyiwul kenn boo yoree taxi waa ji ñëw maa bëgg nga yóbbu ma fii nga xam ne sàngara la nga saf ko ci xaraam na de mi ne bar nga kaay xenul ma sàngara si wàcceel ma ko fële nga ne xam ne sàngara la boo ko xaraam na de restaurant bi woo la kaay nga bokk ci ñuy xelli wala mbindaan nga buy raxas boobu maanaam kaas ya wala yow da ngay bokk ci ñuy servi yooyu yëpp xaraam na de donte ab jullit nga de yëpp da nga ko war a teel kon yii yëpp boo gisee yonent bi wax ko baata fajtani boobu moo ko dugal waaye bu neen falaa tasri boobu moom li ko noon moom kenn dong lay dugal naan nga muy wasaari baa waaye yeneen juróom-ñeent yëpp dañ cay génn yàlla baat yi ni nga koy xaraamale gis nga ba muy wax njaaloo bu ko neexoon fekk ko ne xaraamal njaaloo rek ko ñor dafay wax ne falaa taznu bu leen njaaloo waaye dafa ne wala taqrabu zina mu ëpp balaa ko téeméer junne yoon mooy bu leen jege njaalo waaye su fekkoon dafa ne bu leen njaalu rek waaye waxut bu leen ko jege kon nag bu la neexee jox soxna si loxo dara néew ci nga ko jege rek terewut jege njaalo la tere waaye bu la neexee teg ko lex dara nekku ci bu la neexee ngeen tegante loxo dara nekku ci bu la neexee ngeen taqalikoo ni leen neexee moom daal li xaraam rek mooy seen ñaari awra yi jonjoo ko mooy njaalo waaye yàlla kenn du moom dafa ne wala taqrabu zina bu leen ko jege bu ko defee jox loxoog fu ndaw si takkookoog li xew léegi bon lool ñëw nuyoo ci bureau nekk jabaru jàmbur mbaa nga nekk amaguloo jëkkër waaja ñëw nuyu la akolaat la waaye moo tax corona bi baaxoon na fi de baax na ci côté booba de yooyu yëpp ba mu ñëwee dàq na yu bon yooye nga xam ne l'islam dafa ko tere ci diggante góor ak jigéen ñi koy jegeyante waaye gis nga ko ba ko yàlla teree ñi bañ corona bi ñëw tere leen ko ñoom ñëpp ñu wane gannaaw kon yooyu yëpp lu bon la yàlla kenn du moom ñim ko séq ak la xam ci seen xel yeeg ci seen ñor yeeg ci seen mën a taawil yeeg yu kenn xamul moom bu ko defee nag kenn ku ci nekk ni ñu koy taawile waaye day indi baat boo xam ne kenn mënu koo taawil lool laxas mu dugg ca wuteeg constitution yi nga xam ne moom la gaa yi tëral ci seen loi yi kenn ku ci nekk ak ni nga ko déggee man ngaa ñëw boo bëggee saxal boo bëggee dàq bëgg a dàq ba boo leen dégloo da ngay wax ne ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg tey boo doon dégg ñiy défendre troisième mandat ne mën naa xam ñii ne déedéet troisième mandat mën ta xam ñoom ñaar ku ca wax nga ne ñoom ñaar ñëpp wax dëgg ba mel ni góor ak siise ga bëgg jàmm lool ñaar jotee mu déglu leen ñoom ñaar ñëpp ñi wax kenn ka wax a wax ba waxam jeex mu ne ko wax nga dëgg de keneen ka lay la waaja waxoon ba mu pare mu ne ko wax nga dëgg de ba ñu paree ñoom ñaar doomam jëne ko papa ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg dootoo xamante dëgg mu ne ko wax nga dëgg de ñetti dëgg foo ko mos a déggee mu ngoog waaye alquran luwaa yi muy tëral mënoo fexe say tappale mënoo fexe say taawil mënoo fexe maanaam say commentaire ba mën a génn baat ya ndax baat ba dafay dugal lépp lu bokk ca loola dara lu ko mën a génn amut waaye bu ne woon bu leen njaaloo rek porte yu bari hubbeeku lu dul njaaloo foo jàng ñu ne bu leen njaaloo la waxoon rek ñun njaaloo wuñ jeex na waaye na fa dafa ne wala taqrabu sala wala taqrabu wala taqrabu sina bu leen jege njaalo de wala taqrabu sina bu leen ko jege de su boobaa nag lépp jokkoo ci téléphone ak te soxna si takkoo ko muy wax ngay wax dugg na ci jege njaalo xaraam na dañ ne dañ la ko mayaguñ la ko nga nekk te ci jokkoog moom ci téléphone ba yëg sa bopp mu yëg boppam te bëri ñu koy laaj lool xaraam na ba jéggi dayoo ñàkk fayda mayaguñ la soxna si gëg génneeg moom di lambar yi nit naan ma man de ñaanal ma ci juróom-benni at maa ngi moom ñu ngi génn ma ne ko kon ne war ngeen a sori juróom-benni at ngeen génnee dox rek te ba léegi duggaatagu leen fa ngeen génnee woon kon de war ngeen a sori mu loolu ñàkk fayda su ko defee yow yaa ngi koy fere ci moom loo xam ne sax mënu ko fere ci sa yaay te mayeguñ la ko xam nga ne ku bon nga loolu lépp dafay dugg ci wala taqrabu zina bu leen jege njaalo lay dugg kon demeet yàlla kenn du moom yàlla nañu yàlla fayal boppam kon nag sàngara ngoog ak étape bi ma la ci wax tabarakallahu li ci aju xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow ci sàngara jalgati gi muy jalgati xel wax la tamit sàngara képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo juróom-ñaari mbugal yi nga xam ne mi ngi lay xaar mënoo fexe ba mucc ca
boo ma toppee suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu yàlla na yàlla yóbbuñu ci in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kar